macha allah leneen nag tey nag dama leen indi xéwal tey laa indi te dama ànd ak ñi nga xam ñooy waa kat yi 360 ñuy may nag ay bon macha allah mais tey nag dañuy commencé si Jakarta maan yi maanaam si li nga xam ne wàllu code de la route parce que tey am na Jakarta maan yu bëri yoo xam ne ñu ngi dawal rek di dugg si biir oto yi te duñu comprendre la mooy code de la route te incha allah képp ku ko trouvé da ngay ànd ak man may la essence plein nga mën a daw ak moom 3 jours jàpp 4 jours kat yi 360 macha allah ñoom ñoo ko fi mën ñoom ñoo ko fi am xoolal li yàlla nañ naan yàlla du nit maa ngi di déggul mais. maa ngi jégalu de. non mais man isa mën naa la poser question. waaw su doon keneen de du ma ko nangul wax dëgg fa yàlla léegi pour mu gaaw rek question bi si lan la. tur bi. tur bi Oumar Ndiaye la. cak wala livre. waaw lu si ëpp damay livré des fois su méttee ba métti tamit ma nekk si cak bi waaw. léegi tey waa kat yi 360 ñoo ma yónni mu nekk benn structure boo xam ne dañuy jàngale li nga xam ne mooy code de la route léegi nag képp ku ko trouvé dañ lay may bon de l'essence maanaam boo xam ne lay doon plein. yaa maam li nga wax neex na waaye ni ngay waxee it neex na de ay tuub. léegi yow lan moo si say yoon. ayu est-ce que li nga wax neex na lool sax li nga wax neex na lool maam ma am plein rek xam nga lu bëri daf may waaj. moo tax waa kat yi 360 daal da koy indil léegi nag dama lay wan image léegi boo ko. mën naa la di la jàppale wala ndax des fois yaa ngi wax mais xam naa li ngay bëgg a wax wala. man mën naa ana image bi. lii lan lay signifier. lan lay signifier image bi lu muy signifier merci yaay booy di sant balaatu damay sant di gërëm waa kat yi 360 si liggéey bu am solo bu ñu def wax dëgg fa yàlla lii dafa am solo lool sax ndax lii benn day tax ñu ñuy nafar di fàttaliku panneau yeeg yenn détails di ñu dimbali lu bëree bëri macha allah waaw lii soo ko gisee maanaam fépp foo ko romb si yoon comprendre nga da lay wan ni foofu noonu comme tey jii ma jox la exemple si péage soo ko rombee ngay daw foo ko romb rek xam nga ni foofu noonu giseen ko rek am na transfert d'argent. maanaam tey des fois di nga nekk si péage wala nga nekk si yoon doo xam fooy gisee nga soxla sa weccet bëgg liquide xamoo fooy duggee si kii ak yooyu dañ lay wan ni fii lii day signifier fële ne la am na transfert d'argent. yow da nga am permis. yàgg na. foo ko amee maanaam ban jox la benn anecdote rek bu may passé code de la route si boppam sam papa dafa fayoon pour mu doon benn 1 mois mais 1 semaine laa ko def. ok maa ngi door a loolu comprendre baax léegi yow kii Sëñ Fallou su baaxee da may topp ma demaat ma xoolaat ban plein yow xamu ko la jox permis mais nga bal mais yaa ngi si erreur
ban VAR yow man daa doon yow VAR man déjà man yow ñi seetaan xam nañ réponse man xam naa réponse nga am ay VAR ki Sëñ Fallu topp ma tur bi waaw man Baye Mbaye laa tudd Baye Mbaye ñaa d'accord ba Baye Mbaye tey waa kati 360 ñoo la ñoo ma seet si woon. mais man mën naa ko li wax waaw macha allah tey waa kati 360 360. mais kii ba waaw maa ngi jégalu ñoo tey seet si di dafa yor benn jeu léegi tey jeu bi boo ko trouvé ñoom ñoo lay solal plein maanaam ab plein fii ba 3 jours mën nga ko di la dawal di toog ak moom fépp la dama neex. mais ba Baye Mbaye tamit boo bëggee di ma eggal tamit kon maa yow kon da nga fi gën a yaay da nga fi gën a yàgg rek. noppi naa. ok léegi benn lii laay wan benn affiche moom laa lay wan mu ngi nii lii affiche bi nan lay liy fiyee signifié. waaw lii si code de la route moom la ñuy wax panneau de danger circulation à double sens maanaam circulation à double sens si wolof maanaam fii day wane ne fi ñu ko samp nii oto yi dañuy dem ak a dikk loolu la tubaab di woowee circulation à double sens. léegi circulation à double sens maanaam yow mi nga xam ne dawal da nga dawal yow noo war a mën a comporte too yow. waaw lii déjà panneau de danger la si code de la route moom la ñuy wax panneau de danger panneau de danger foo ko déggee maanaam danger la c'est-à-dire boo ñëwee di daw ci tali bi non seulement circulation bi c'est à double sens circulation à double sens mooy oto yi dañuy jàkkaarloo léegi nag yow li nga war a moytu mooy def ay di dépasser di doubler ay oto yoo xam ne xamoo ndax am nga visibilité vers l'avant xamoo ndax oto yi ngi jàdd wala affaire yooyu noonu donc boo gisee panneau bi nga gis ko donc foofu ñoo ñëwee da ngay prudent wàññi sa tànk parce que panneau de danger foo ko gis si tali da nga war a wàññi say tànk dégg nga daw ndànk bu fekkee dépassement bi permettre na la ko nga dépassé fekkee permettre la ko nga bañ a dépassé. li nga Bambey wóolu nga sa bopp. non wóolu naa sama bopp kay li ma wax ni ko xamul du ko wax. léegi xaaral ñu daal di dem VAR ñu dem VAR ñu xool. donc panneau boobu ñuy wane ci kaw donc circulation donc dans les deux sens boo ko gisee da ngay teggi sa tànk aussi ralentir parce que jàppal ni fi ngay daw am na ay oto yooyu janool yuy ñëw mën na nekk ay travaux bu fekkoon da ngay daw ci 2 voies mu am ay travaux donc ñu fatt benn voie bi donc defal la panneau bu mel nii ci voie bi ngay dawee pour xamal la ni la fi ngay daw mën nga janook ay oto yuy ñëw. kon ba Baye Mbaye li nga trouvé nga mais bu fekkee da nga may. noppi naa balaa may yàqule noppi naa. boo ma ne eggale man dama koy ba. dama ñàkk wërsëg sax noppi naa. léegi da ngay kaa ñaan EDK ma defaral la plein. waaw incha allah mi ngi baax. bii na baax waaw. macha allah sëñ bi nuyu naa la. fay naa la. tur bi. Malick. d'accord Malick tey waa kati 360 ñoo la seet si pour daal def ak yow benn jeu léegi jeu bi nag boo ko trouvé ñoom ñoo lay solal plein essence boo xam ne di nga si moom fu la neex mën ngaa dem ak moom fu la neex mi ngi baax. mu ngi baax merci beaucoup. d'accord léegi affiche bii nii lu muy liñ fi danger annonçant circulation dans les deux sens soi-disant autoroute wala tali boo xamante ni ñaari sens la deux sens la nit ñi dañuy dem gauche ñii di dem droite. léegi yow en tant que yow mi nga xam ne yaay conducteur bi yow noo war a comporter maanaam noo war a tawalee. ok si je dois aller à gauche je dois céder latéralement à ma droite dama ko war a wàcc jël sama sens gauche continuer si je dois retourner à gauche à droite aussi à gauche
il suffit bu ma ñëwee ba rond point bi que je prends le virage normalement ñëwaat jëlaat sama yoon wàcc l'autre côté complètement. mais va li mu wax ak yow li nga wax xaw naa ute maanaam yow en tant que conducteur bi da nga war a tegg sa tànk booy dawale si deux sens yi parce que benn sens bi mën naa am benn deux barrage comme comprendre nga léegi yow loolu na waxu ko so maanaam yow xaw ngaa trouvé mais ba tey da ngay kaay ñu dem mos tulal la plein mais boobu après nag lii nag na nga ko xoolaat nag lu si fi bu baax incha allah. ok on y va. la bégayeuse sama jigéen la sama xarit tey moom laay jiir borom ndox borom dër bi macha allah ni nga xam ne noonu la ko waa kati 360 waxee woon noonu la ko defee sëmmuli loolu sëmmul moo sa dernier mot. ok je tiens à remercier 360 kati 360 si wax dëgg yàlla initiative bi rafetlu nañ ko trop parce que wax dëgg yàlla kuy dem ba jël sa moto di ko teg si tali bi di dawal am na loo xamante ni au préalable war nga ko xam muy code de la route te jàngal nañ ñu ko avant ñu ñuy jox permis de ce fait jàng boobu nag dafay laaj de temps en temps nga koy xoolaat di ko gën a saytu te loolu pour sama mbokku livreur yi li ma leen di orienté mooy ngeen ñëw kati wala ñëwee kati wala ngeen dugg si plateforme application bi di ngeen fa gis information yi ngeen soxla yépp macha allah détaillé disponible na en wolof comme si yeneen langue yi du coup information moom c'est vital. en tout cas jaajëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. li yow sa maanaam looy tey looy wax tey waa kati 360. waaw bon dañ leen di remercier vraiment lii c'est une très belle initiative parce que lu rafet la daal parce que des fois aussi sécurité routière dafa am solo te tout un chacun de nous kenn ku ci nekk dafa war a xam say droit du moins que nga yor moto wala di dawal donc da nga war a maîtriser les règles de la circulation xam code de la route donc loolu moom dañ leen ci encourager ngeen gën ci taxaw aussi tamit day permettre tamit ñeneen ñi tamit xam ne affaire bi du jël sa moto accélérer rek dem donc da nga war a xam code de la route pour mën a xam say droit ak say règles donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. merci. yow tamit ñu ngi lay jaajëfal fii ba 3 jours mën ngaa daw fu la ne ba 4 jours sax mi ngi noonu macha allah mooy li xam moom laa leen wax enseigne xam mooy kati 360 bu dee da ngeen def 3W point kati 360 point 18 talent macha allah loolu leen bëgg a xam rek loolu leen bëgg a xam si seen bu dund lépp lu mën doon si wàllum code de la route lépp lu mën doon laa wax dugg leen foofu incha allah ñoom da ngeen ko jàngal incha allah beneen yoon si beneen numéro ak waa kati 360.